Pikine laa doon jàngee école Mass Thiaw dama fa jàng CM2 ma def examen aw ma daal di defaat aw ma daal di arrêté après ci laa ñëw fii fekk sama mag moo fi doon jàngee après sama yaay ne ma ñëwal nga sama yaay dem feneen pour ma jàngee foofu ma dem ñu ne ma 75000 la ñu fay mu ne ku amul 16 ans doo fa jàngee mu ne ma amul 16 ans kon dama nga jàngee Rabet lu mu def ci man bëri na ndax am na loo xam ne xamal na ma ko te xaw ma ko woon ndaxte jàngal nañu loo xam ne ëllëg nañ ko mën jariñoo jàngal nañu crochet restauration ak broderie ak informatique ak français ak couture matière ma gën a bëgg restauration parce que dafa yàgg nekk sama rêve parce que sama yaay ak sama papa dañ ko bëgg looloo tax ma tam bëgg tonton Youssou ak tonton Mof waaw ndax ñoom ay nit ñu baax lañ parce que dañu jàppee comme ay doom bi ñu jur ba pare ñoom ñooy suñuy kilifa ndaxte bu ñu nekkee ci école bi ñoom ñooy suñuy kilifa mu def ci man xam-xam la def ci man ndaxte day ñëw di ñu poser ay question ñu koy tontu te lim ñuy poser daf am na njariñ ci ñun ndax ëllëg ñoom dañoo war a xam ne seen yaay lu tax ñu inscrire leen fii pour bëgg ñu xam dara ndax ëllëg ñu mën a teral seen papa mënul seen bopp daal. maa ngi gërëm tonton Youssou ak tonton Mof ak Tante Sophie ak ñiy jàngalee Plaire yëpp maa ngi leen di nuyu ak sama papa ak sama yaay.